asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci beneen waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. tey nag ñu bëggoon a indi tuuti leeral rek ci suñu benn mbokk moo xam ni mi ngi tudd Mouhamed Ndiaye di ci waxam nee na jàngalekat la, imaam la. moom moomu nag yàlla da ko baaxe mu dugg ci diine lislaam. yàlla ko ci suñu borom saxal te kàttanal ko ci, ñu itam yàlla na nu ci saxal te kàttanal ci. bi nga xamee ne dégg naa ay kàddoom bu yàgg ca njàlbeenu mbiram muy wax ak tuubam dugg ci lislaam, booba fekk na sax daawuma def ay vidéo, waaye jàpp ma it nag sax ne jaroon naa wax, ndax booba daan naa bind waaye binduma ca, waxuma ca. muy wax ak tuubam, ba muy wax tamit relation ak Serigne Saliou, loolaat jàpp ma ne lu jara wax la wala lu jara bind la. te sax nag ca jooja jamono ñi nga xam ni ñoom dañoo bokk ñoom ci njabootu Serigne Saliou jàpp ne war nañ caa mën a wax seeni wax ak seeni xalaat, defoon nañ ca 2 wala 3 jotaay suma juumul, di leeral ñoom lenn ci kàdduy Mouhamed Ndiaye ka nga xam ni tamit mooy jëwriñ ci yoonu murit te Ziguinchor. gisoon naa moom it ay kàddu yum ca waxoon. am na sax leneen lu ma gisaat mu jóge ci ay catholique wala su may wax chrétien yoo xam ni yi moom nee na ca jooja diine la jóge. ñooñ it indi woon nañ ci ay xeeti leeral ci jaar-jaar yi nga xam ni ci la nit di jaar ba agsi nekk làbbe. kon loola jàpp naa ni man soxlawul woon ay wax, ba waxuma ca binduma ca woon ca jooju jamono. may gis nag léegi bi mu nekkee imaam muy def ay xutba, muy wax ci xutba yi ay wax yoo xam ni jàpp naa ne loola dana soxla leeral. nekk ga imaam moom awuma ci benn problème te yaakaar naa ni ku am xelit doo ci am problème. ni nga ciy ñàkkee problème mooy ña moom jàkka ja wala boog ñam ko seqal, ñoom bu seen xel dalee ci moom mu jiite leen, muy tari ñuy dégg la muy tari bu leen doyee, julli gam na mu koy jullee doy leen, kooku amu ci benn problème. waaye man li ci sama problème mooy moom en tant que imam mu àgg nag ba ci di def xutba di leeral lenn ci ay ponki diine, di ko leeral ci leeral boo xam ne bii jubul. dégg naa ko ci benn émission zakat rek ba muy def boo xam ne bii ma ngay wax 25%. du 25%, 2,5% la, wala nga ne 25 pour 1000. soo ko doon wax ci waxi wolof da nga naan 2 téeméer bu nekk 5 dërëm a cay génn. loola ak njuumte la xam, wala boog da koo xamul xam, waaye lu ci mën a xew rek feem yooyu moom baaxul ci diine. ponki diine yi dañ koy jàng mu xóot. moom ci boppam nee na lu waay di jàngale ci diine rek nee na mën na ko. looloo tax mu am fitu dem di jël yooyu di ko leeral. na dellu jàngiwaat ko nag, dina ci baax trop. li nga xam ne nag man moo ma yitteel dëgg ci wax ji mooy nee na moom mi ngi jàngale alquran te jàng ko. loolu nag mooy li ma yitteel ci wax ji man. nee na dañ ko koo sol. alquran nag moom ci Sénégal gii nga mës a déggee dañ koo sol diw. ba àddina sosoo ak léegi alquran yàlla wàccee ko ci yonent bi, fii rek ngay déggee yooyu façon.
dañ koo sol diw ci Sénégal rek nga koy déggee. li ci xaw a doy waar it nag mooy kiñ ko sol moom man de ba ma déggee ñu koy wax ba léegi wana guñ ma kuñ ko sol it toogagul sama kanam tari ko ma dégg. néew ñu ma diw it nag diw li wérte wóor daal mooy ki yàlla yónni ci ñun moom soluñu ko moom kenn solu ko saxaabatul kiram kenn solu leen ko mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko fi gënoon a mokkal ci réew mi kenn solu leen ko dañoo dem toog jàngi ko te defe naa ne su dee ak jàppandal ñoo ko gënoon a amuk jekku ak jàppandal tarite jànguloo moom du ma ne amul de waaye yombul de nee na moom lu jullit war a xam ci diineem xam na ko alxuraan a ci waroon a jiitu nag li ma dégg mu wax ko lépp ci ay aaye nga xam ni ci alxuraan la ko jëlee bu ci nekk rek damm nga ca wala laqad xalaqnal insaana wala xad karamna bani aadama fi ahsanil taqwim salaamun ala man nistaba al huda fasalu ala zikri du ay problème ci maxaarijul xuruuf de du maxaarijul xuruuf mooy nga ne kii kat làmmiñu séeréer la yor kii kat làmmiñu joora la yor kii kat làmmiñu tubaab la yor kii kat làmmiñu bawal moo tax araf yi jubul déedéet du loolu su doon loola ñu jéggal ko xam nga wa mu yem taxir xayral islaami loolu kenn xamul lu mu doon alquran nag dama yaakaar ne ki nga xam ni kii moom àgg na ci darajey wër la koo mën a sol dalay sol lu set wecc day am loo xam ne lii ci biir alxuraan ji danga ciy mën ñëpp dala koy sol ni nga xamee ne noonu lañ ko wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lépp loo xam ne lii sol nañ la ko te melul na alxuraan kon leneen nga solo waaye solo woo alxuraan wax dëgg yàlla man bu ma sañoon lii duma ci wax ndax ab jullit buy jéem di ñett-ñetti di fexee def ci diine ji di jéem lu baax su ma sañoon damay xam ci moom lu baax rek lu ñuy nettali waaye duma ci gis lu ñuy seppi ak lu ñuy nemmat mu ne su ko seetaan it nag di ci noppi ndax nee na day jàngale alxuraan kon ay xale la koy jàngal xale yooyu mu koy jàngal su dee lii muy wax moom la leen di jàngal dara baaxu ca te kon ñooña kon dañuy daal di ëllëg ñoom itam di tari alxuraan ju mel na ji muy tari te su boobaa ñépp dañ ci am responsabilité bu dee lii daal moom muy tari moom lay jàngal xale ya loola moom du alxuraan wala bu dee alxuraan it bokkut ak ji yàlla wàcce woon ci muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bari nay damm-damm bari nay yàqu-yàqu te wax naa leen ko du prononciation ba moo am problème alxuraan ji yax bi moom lay damm salaamun ala man nistaba'al huda lool du alquran ak yeneen yu ni mel ci biir li mu nettali yépp kon nag mbokk yi dañuy laante biir ak moom rek nit ki daal soo yemee ci li nga mën jàmm ne ñooy boo yemee ci li nga mën jàmm ne ñooy te it weesoogul ci moom ndax nun ñii nga xam ni xëy na ñoo ko ci mag te gën ko cee yàgg ñu ngi jàng ba tey jii la ñu gën a jàng tey jii la ñu gën a yër ay téere tey jii la ñu gën a sawar ci di jéem a yokk li ñu xam kon moom it na jéem a góorgóorlu rek te bañ a am nag rëyub dem di laaji ñeneen ndax nag dëkk boobu mu dëkk muy ndakaaru ay boroom xam-xam yu baree nga fa te wër te jomb dem foofa ñu koy leeralal moo gën mu koy jéem a defal boppam autodidacte alquran bi autodidacte gënu ci xam-xamu diine autodidacte gënu ci mën na nekk yoon nag waaye gënu ci soo ci doon def autodidacte ba fëtt sax nga ne nga wuti keneen mu leeralal la ndax nag lu waay xam rek am na ko xam loo xamut loolu daal mbokk yi mënuñu ko woon a bañ a dolli ci waxtaan wi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu